ci biir réew mi ak bitim réew. ñu ngi fii ci Porokhane ci tali bi nga xam ne mooy ngi gis gi dem ci daayira bu mag boo xam ne ku ñuy wax soxna Maam Ba Baye Fallou borom daaru ñu dëkk ca Sam ci Touba moo ko jiite. daayira bu yàgg ku yàgg liggéeyal sëñ Touba ndax daayira Xuru Mbàkke bi ñuy defal soxna jaar yi nekk Xuru Mbàkke moom moo ko jiite. soxna Maam Ba ku ko xam ko ci liggéeyal sëñ Touba xam ko ci liggéeyu Xelkom ak fépp fu ñuy yëngu ci lu jëm ci liggéeyu sëñ bi ndax yàgg nañ koo dégg ci muy defar ay cere di ko yóbbu ci daara yi di fóotal dongo yi mu feggoog ay soxna yu takku ku ci soxna Koddu Jenn ak soxna Fat Diop ak soxna Ngone Dieng ak soxna yi nga xam ne ñoom la jiite ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi takku nekk fii di liggéeyal soxna jaara ko wax Porokhane it wax daayira ndax daayira li sos yoonu murit ci la bokk ndax sëñ Cheikh Mbacke yaakaar naa moo njëkk a sos daayira ci yoonu murit mu di ci yëngu yu am solo xam naa dañ leen di bàyyi rek jox leen kàddu gi ñu waxtaan ci daayira bi niñ ko taxawale ndax daayira bi sëñ Fallou boo fi ñëwee da ngay yéeme ndax taxawaay bi boo leen gisee niñ nekkee rek nga xam ne ak taalibe rek moo am solo te dara ñorul leen lu del liggéeyal sëñ bi di togg di jox donc taalibe yi nga xam ne ñëw nañ fii di siyaare si soxna jaara di sàkku si aw ñu xaaral ma jox la soxna Mati Dieng mu waxtaan ci daayira bi bu ko defee soxna Maam Ba Baye Fallou borom daaru tëj kàddu delluwaat ci yeneen jataay soxna yaa ngi en direct Baol Média. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waa Baol Média maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam di nuyu auditeurs yi ñuy déglu ñëpp ak auditrices yi. daayira soxna jaara bi soxna yaamaam ba jiite nag ñun dañ ciy sant yàlla bu baax a baax ndax koñ bi ban fa nekkee man ba ma fa ñëwee maa ngi ci fukki at ak juróom-ñett falaa ko fekk muy góorgóorlu ba ñun nii ñu ñëw fekk ko fa ban daan ñëw Porokhane dañ daan bokkaate ay oto tey jii dañuy jël suñu oto duy ko ba mu fees bay joxewaat ay client te buñ dikkee tamit dañuy taxawaay bu rafet fuñ bëgg a dëngee mu ne fii la fuñ commencé ñu ne fii la ñuy jaar ñu ci yoon woo xam ne alalam du ko fekke am man-manam du ko fekke maanaam ñàkk na mënatul kàttanam na ma ne woon waaye teewul ba tey da jóg di dem kon ñoo ngi koy sant di ko gërëm moo soxna Yaafaat Jóob mi nga xamante ne nii mooy Baay Faalu Maam Jaara moom itam day def taxawaay bu rafet ak sama goro meer ko di jenn ñoom ñoo taxaw jàpp ñu mag ñi won ñu yoon wi teete ñu ba nga xamante ne nii fun amuñu benn dëng-dëng ngir ñoom ndax yoon wi ñu jaar moo jub ñun ñu jaar te woowa bu ndikkee dañ daan def benn xar wala ñaari xar tey jii dañuy defi xar di defi ginaar di def yëpp daanaka benn yëpp a ngi taxaw lépp lu ñuy am màggal Tuubaa rek bu ndikkee fii ñu ngi fi dañ sant di leen gërëm ñu ñaan seen taxawaay yàgg loolu man ren nag bu déwénee ñu man lu ko ëpp ndaxte yokkute gi moom xam nañ ne ñun suñu bopp sax xam nañ ne yokkute na ndax buñ masaan ndikk xëy na dinañ manqué dara wala leen tey dañuy dugg ba desal ngàbb suñu xaalis delloo te lépp ñooñ teg ci yoon wi rek ñoo ngi ñaan seen taxawaay yàgg man nag dama mënut a wax moo tax waaye nag li ma yéene yëpp xajut fii daal xam naa beneen yoon bu ñu desewaatee dinaa ko gën a organiser waat ban mën a wax lu gën a xóot lii jërë ngeen jëf. waaw Alaaji Fallou dafa mel ne soxna si dama leen a xaw a bett nag. dëgg la waaw ndax soxna Maam Ba ci liggéeyam bu rafet. moo ñu wan a leen ndax xamutoon ne sax xaw ma woon ne sax mi ngi ci dëkk bi. yaakaaroon naa ko waaye xaw ma ko waaye day séddale ay xéewal bañ daje. ma ne ko yow moom ñemewuma dem fenn di la romb ndax xam naa la ci liggéeyal soxna jaara xam naa la ci itam liggéeyal Serigne Touba ndax daayira Xuru Mbàkke bi nga xam ne sëñ Ahmad Mbàkke moom sëñ Soye bu surtout sëñ Soye bu moo fay defar daaray maam Mor Anta Sali moom ci bokk na ci ñi ko jiite wala ñi ko sos sax ci moom la kon laaj na moom it ñu di ko jox micro yaakaar naa DC Thiam mos na koo yóbbu foofu muy def reportage effectivement waaw kon buñ ko fekkee fii dinañ mën a buñ mën a def lenn lu dul rek waxtaan ak moom mu ñaax askan wi di ñaan yàlla itam ñi àndal ñëpp doon ay soxna jaara rek soxna moom ba yaa ngi ci rajo Baol Média waa soxna si
waaw da ngaa bëgg a barkeelu. waaw bisimilah. tur wi nan la. soxna Ngone Dieng. waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen siyaare bu baax di leen ñaanal lii ngeen di liggéey yàlla suñu borom defal lu koy seen jort di sant tamit maam ba bu baax ndax ñun man de bu wóor na yàlla bi may jógee Daaru Xudoos si ñëw saam li ma njëkk a xalaat mooy daayira ndax ma daayira rek laa dund ma xalaat ko bu baax di ko fekk moom mu ne ci yoon wi moom mu doon ku baax doon koo xamante ne ko amul yëg la doon koo xamante ne kuy soññee la tamit ku xool ci moom it da nga tege ci yoon ndax ci yoon rek la tege teg ci ñëpp tamit ñu di ko ñaanal lu man ren bu diwénee yàlla na ko man li nga xamante ne moom la sëñ Cheikh taxoon mu sos daayira tamit mi ngi ci ndax sëñ Cheikh moom dañuy sos daayira daa wax ne jàppante ak bëggante doolu lee dëgëral kóllëre di rafetal lii am ku ci nekk soxlaam doon sos moromam ñuy daje di waxtaane xam-xam lii am di daw féewal ak dëddoo di wattu noonu lislaam di daj fépp ndax muy noonu maam ba nag noonu la nekkee saam képp koo xamante ne dégg nga ko daal da nga tege ci yoon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh sëñ Fallou sëñ Fallou daa mel ne soxna si mënutoon a ñàkk a wax waaw mënutoon a ñàkk a wax sëñ Fallou boo ñëwee fii ba gis niñ toogee ak bàyyi seen lal ya bàyyi seen yu bakkane yañ nekkoon te nekkuñu fi di noos dañ fee nekk pour ñi nga xam ne ni dañoo ñëw di siyaare ji bu kenn xiif bu kenn mar waaye nag ñi ngi liggéeyal ko am fay waaw sëñ Touba liggéeyal na borom ku mën a fay te sëñ Touba itam am na lu mu fay moom waxul ñemewuma bor dama am fay dañoo ragal soxna moom ba waaw soxna Maguette waaw bisimilah jéegi si rajo bi li ko tax a jóg maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan yàlla seen taxawaay yàgg ñu fi daje ay ati at man nag damaa mënta wax ci mel nii waaye yàmmam ba moom ak cant rek laa ko amee ndax man damaa jóge Dakar xam nga Dakar moom boo fa nekkee daanaka yi du na ma yàlla jéggal mooy loolu ma ñëw Touba mu wooma taf ma ci boppam jël sama njaboot yóbbu leen daara laa la wax yóbbu leen daara ñu jàng alxuraan ba léegi ñu ngi ko yóbbuwoon kenn ka jàng na ma nga yor otom di dawal keneen ka ma ca daara ja yor daara di jàngale te moom mi moo ko lépp moom la man nag damaa mënta wax ci rajo waaye man mi bu man dee ñëw Porokhane ji di dem ay xel ko ma ci daaru mu segee moom mi moo ma ko wan waaye ba ma nekkee Dakar xaw ma woon loolu maa ko ci sant nag di ko gërëm di ko ñaanal yàlla li mu bëgg ci këram njabootam yàlla na ko ko yàlla defal ñëpp ku ko yéene yàlla na ko ko yàlla defal te dund nag ba di ko yóbbu ko màkka ak a delloo si njabootam gi yàlla di ko leen teraanga ndax lu mu am kat bokk na ko doomu aadama yam nekkal léppul bàyyi kenn sàmm ba sàmm ak waaw ñoo ngi koy ñaanal nag di ñaanal ñëpp ñu taxawaat sa ay déwén yi déwén yàlla ma ñu gudd fan ak wér-gu-yaram dund ba sunu njaboot dina teral waaw sëñ Fallou waaw kon dañuy jox soxna maam ba rek mu tëj soxna maam ba nag lu ñu wax ci moom rek am na lu ma ci xam laa biir gi bëgg xale képp ko mu gis rek def na la ne doomam wala mu def la nu raw boppam loolu moom xam naa ko ci moom kon ñu jox soxna maam ba rek mu tëj ñu laa soxna maam ba waaw asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi yéen mbokki taaliba yi man la soxna maam ba Sam moom Serigne Saliou Baye Fall ak borom Daaru dëkk bee ca Bokatul bu Baraka quartier soxna Ousou Gawane marché bu bees di siyaare nag bu baax mbooloo mi ma àndal di jiital ci siyaar bi tam sëñ Mountakha Bassirou waaye di jiital ci siyaar bi tam soxna Jaara mi nga xam ne moo na fi dajale nu jigéen ñi te nga xam ne royukaay la war a doon ci jigéen ñëpp royukaay la war a doon ci jéeg gépp ndax ku ne xam na ne liggéeyam bi rëy na ndax koo xamante ne fanweeri at ak ñett nga dund liggéey ko liggéey boo xam ne àddina jëpp a ngi jàkkaarloog moom te kenn ku ne yow la bëgg a xam kenn ku ne ci yow la bëgg a roy kenn ku ne sooy defee la bëgg a roy kon war nañoo delloo njukkal soxna Jaara bu baax waaye di siyaare bu baax Serigne Fallou Diop mii nag nga xam ne mooy sama doom di sama xarit di sama kóllëre lool moom Serigne Cheikh Mbacke Sylla mii xaritam ndax liggéeyu Xuru Mbacke bii mu tudd léegi noo ko ànd waaye di siyaare bu baax nag Serigne Mat Diop caat mi nga xam ne moom it mooy rakk Serigne Fallou Diop te nekk foofu nekkal ñu waaye sëñ bi yor kàddu gi nga xam ne moo nekk ci rajo bi muy Serigne Fallou Fall ñu ngi koy siyaare bu baax moom it di ko jox wàcc waayam waaw di ñëw nag rek ci daayira bi daa mel ni war nañ koo yor lu mat 2 fukki at ak juróom-ñaar ci ren ñun waa koñ ba ñëpp ñu takkoo noo ngi dale woon ci juróomi nit dale ci genn waa liibar suukar nga xam ne bu ngoon jotee dañuy tàngal booba ñun ñëpp ay sancaan lañ
Serigne Moustapha moom sa éblatif moom mooy suñu njiit mooy suñu jëwriñ mooy suñu xaritit mooy suñu càmmiñ ndax moom lañ bokkalan nekk ba mu ne ma daayira maam jaar bi dama la ko yéene sos ko ba ma ko sosee ak léegi itam maa ngi moom a ko ànd mi ngi ci jàpp kon may leen xamal li yéen waa Baol Média ne leen soxna maam ba day mi ngi ci daayira maam jaara bopp poroxaan boo xam ne soxna jaara poroxaan la mottali te liggéeyam waaye nag ma di leen xamal ne maa ngi daayira soxna jaara bopp xuru Mbàkke ba nga xam ne mboolem lu soxna jaara liggéey xuru Mbàkke la ko liggéey téyel sàkket bi yaakaar naa xuru Mbàkke la ko defee root ca teen ba sëriñ bi génne baag ba fu la ko defee yóbbu ca Dakar ga tam bàyyi ko fa fu mu bëgg a dem te jubluwu fa mu ne ko yóbbu ko fa ma daan yóbbu mu teg ko ca taatu Dakar ga ba dem ba ñëw mu toogaat ginnaaw gi mérito waat ko it yaakaar naa ma nga xuru Mbàkke kon man soxna maam ba maa jiite daara xuru Mbàkke jooju jiite soxna jaara yi bëgg itam yéen waa Baol Média maa ngi leen ci tàllal loxo yëg seegu ma nag waaye maa ngi ñëw bëgg naa ngeen dalal ma jàppale ma ci côté bu ne tàllal naa leen loxo ci li nga xam ne moom laa weesu maa ngi leen ciy jaajëfal bu baax ndax ànd ngeen koog man ñëw ngeen ca barab ba waaye nag maa ngi leen di tàllalaal loxo ci pour daara ji yokku daayira maam jaara bi yokku di sant itam waa koñ ba bu baax a baax a baax soxna Codé Dieng moom lañ toftal ci man soxna Khady Diop mooy Baye Fall bu maam jaara bi nu ànd koo gone yi nag soxna Maguette Diop ak soxna Faat Diop soxna Fane Ndiaye soxna Mati Dieng ak mboolem koo xam ne seen numéro bi ci biir soxna Maguette Seck ñoom ñi doon wax léegi ak soxna Ngole soxna Maguette Diop mais ci beneen quartier la dëkk waaye ñun ñëpp noo ngi ànd ngàbb daayira maam jaara bi fas ko yéenee saytu te di ko taxaw te di ko doxal may ñaax jigéen ñi nag ne jigéen jum mën a doon royal ci soxna jaara mënuñu koo roy de waaye mën na noo jël ci moom lu bari ndax dégg ndigal nag jigéen ju ne man nga ko booy dem bu la fee borom kër teree toogal bu la digalee defal booy demee tamit foo toll itam del fookum njàpp foo toll tamit del jaamu yàlla foo toll tamit del def salaatu ala nabi di ko doxalale soxna jaara di ko ñaanal ngir yàlla di ci yéene say waajur di ci yéene sa kilifa di wéy ci ndigal di bàyyi ay tere kon yaakaar naa jigéen ju mën a doon nga nekk ci biir adduna wala nga ne Sénégal wala ak foo man di nekk bitim réew ak fu ne boo déggee soxna jaara ay jëfuma ki ak i waxam ak i doxam war nga koo mën a roy te war a mën a jàpp ci moom ba boo ci amut dara it am ci lu kawe njort kon waa Baol Média maa ngi leen di siyaare bu baax te di leen jaajëfal di leen wax ne nag li des ci waxtaan wi bari na cere Sëriñ Saaliwu ya ma nga ca kër ga defe naa yor naa ko ñaar fukki at ak juróom-benn yoo xam ne at mu jot téeméeri bërigo lañ may indi saam nit ñaa ngi dégg sama kàddu maa ngi fii ci rajo Baol Média tey fii ci bisu Poroxaan bi bopp soxna jaara maa ngi cere sëñ Saaliwu maa ngi yor kër sëñ Tuubaa ga di ci liggéey ñi ngi liggéey ci daara yi maa ngi mbooloo mi maa ngi waa ko bii toog di leen fóotal mbooleem daara ju am soxla ci ñun nga jëm kon waa rajo Baol Média maa ngi leen di tàllal loxo man soxna maam ba suba ak ngoon guddi ak bëccëg te di leen wax ne nag egg seeguma waaye maa ngi ñëw ndax bëgg naa ngeen dalal ma di ci des ma mottalee si ko foofu Fallou Diop maa ngi lay siyaare bu baax di la sant sama doom sama xarit waaye di siyaare sëñ Cheikh Mbacke si la jëwriñu xuru Mbacke di siyaare tam soxna Bintu Sow Ndaam sama secrétaire bu baax di wax ne liggéey bu métti la ñuy liggéey ci xuru Mbacke waaye nag ngeen ñaanal nu waa rajo bi te it yéenay ab docteur boo xam ne day faj yéenay teete xele boo xamante ne it daa toll ci juddu ak raam ak dox kon waa Baol Média maa ngi leen di tàllal loxo man soxna Mamba ngeen teete ma ci daara xuru Mbacke ji ak daayira bi ma yor bopp soxna jaare bi bopp Poroxaan jërë ngeen jëf salaamaaleykum ba beneen yoon. Alaaji Fallou am na solo sëñ Fallou. waaw kon soxna Mamba kon dalalam moom dégg naa ko ci sa loxo. waaw incha allah incha allah. waaw incha allah. waaw léegi mu nekkoon kon fii ci daara yi su daayira soxna jaara Buso bu soxna Mamba mu yëkkati fi kàddu yu rafet. kàddu yu dal xel. te itam boo gisee jataay bi nga xam ne ñi liggéeyal sëñ Touba doo nga leen ñor sëñ Touba mi ñuy liggéeyal nag am na fay yàlla na leen fay ñi fi nekk yàlla nañu ay soxna jaara. waaw moom sëñ Abdou Niang ak sëñ Modou Faye waaw sëñ Samba Diouf da ngay dem ci rajo ba incha allah da ngay dem ci rajo ba. waaw Alaaji Fallou. waaw kon xam naa rek am na ñeneen ñu nekk ci yoon wi. incha allah waaw ñu bàyyi leen ñu dugg. baax na incha allah ñu demaat ci yeneen jataay. baax na incha allah amul benn ñu ngi lay jaajëfal. baax na jërëjëf.
jërëjëf moom Alaaji Fallou Diop ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax mu ñu doon dégtal lenn ci daayira yi soxna jaara yi bi lee daayira nag soxna Mamba moo ko daal di jiite ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni daal na koy yëkkati foofa ca Poroxaan ba tey rek comme niñ leen ko doon waxee yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM fële ca Poroxaan ñu leen koy daal di dégtal ànd ci ak sunu éléments yi nga xamante ni rek ñoo fa daal di nekk Alaaji Fallou Fall moo nekk fii ci kàddu gi feggoo ci ak Serigne Mor Ngom Yakini moom lañ daal di àndal ci li nga xamante ni moo di seen spécial Poroxaan waaye itam ànd ci ak Alaaji Modou Diop Thiat foofa ca Poroxaan soxna Fama Kebe Alaaji Fallou Diop Serigne Maam Góor Mbay moom mu ngi doon yëglu xam naa jombul ne daañu ànd ak moom léegi rek incha allah ak Albasir ak ñeneen ñi nga xamante ni yëpp rek ñu nga fa ñoom DJ DG ak ñoom ñëpp rek incha allah daañu mën a ànd ak ñoom ci nu mu gën a yaatoo ñun ak yéen tey incha allah ba guddi gi 7-8 daañu ànd ak yéen lépp loo xamante ni rek tukkee na foofa daañu leen ko dégtal dañuy bàyyi Serigne Mor Ngom Yakini mu daal di nuyoo daal di ñëw nag ci jàngat bi nga xamante ni am na ko ci bés bi di bésub soxna Jaaratulaay Mariama Bousso yow Saas maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Fallou Fall ñu ngi lay delloo ab nuyoo ak siyaar di bég lool ci bokk ak yow plateau bi tey jëmee ko ci soxna su sell si soxna Mariama Jaaratulaahi di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Poroxaan tey di ko jaarale nuyoo bi ak siyaar bi ci sunu DC Cheikh Mamadou Diop Thiat ak mboolem ñoom fa nekkal ci liggéey bi di ko encouragé bu baax te di ko soññ te di ko ñaanal sunu borom woyofal yen bi nga xam ne moom la ko sunu borom yen ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi di siyaare mboolem reporter yi ni nga ko waxee noonu maam Góor Mbay ak ñoom ñëpp Sëriñ Fallou Diop moomu génn léegi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax foofii ci Poroxaan li ñu bëggit mooy ñu dund mboolem ñi nga xam ne demuñu Poroxaan tey ñu mel ni ñoo ngi biir Poroxaan ndax lépp soxna Mariama Jaaratullaahi moom lañ fas yéene indi spécial plateau boo xam ne maam Mariama Bousso Jaaratullaahi rek la di soxna soo xam ne ku teel a am ngërëmal yàlla la di soxna soo xam ne tànneef la waaye at yi bariwul loolu nag mooy njàngat li nga xam ne moom lañ ci war a jëkk a def njàngat li mooy soxna jaara bu ñu jàpp ne soxna Faat su ko defee bu ñu jàpp ne soxna soosu dafa dund ni mu ko bëgg a dundi am ay juróom-ñaar fukki at wala juróom fukki at déedéet kon soxna Mariama Jaaratullaahi ak dundam rek ab soññe la soxna Mariama Jaaratullaahi barabam bee ku fa dem rek ab soññe la soxna Mariama Jaaratullaahi ab liggéeyam rek ab soññe la moo tax soxna yi war nañu dellu siwaat di jàngat soxna Jaara dëgg-dëgg nan la jigéen mën a taxawi ci këram ci at yu gàtt yi mu dund ko njaboot gu bari gi nekk ci kanamam lopp 300 dongo te ku ne xam ne ne gone ak ay bang-bangam mu àttana yenu loolu ba fee muy dallu tey la ko fa yóbbu doonu tënab dëkk waaye jamono moo ko fa indi woon ci tuxu yooyu ñuy tuxoo ba fii mu dallu tey soxna si yàlla def mu noppalu foofa ñu denc ko foofu ci Poroxaan kon nañu xam ne Poroxaan léppam njàngat la ndax soxna Mariama Jaaratullaahi it nanu indi ay takkaayam jesneer yi xew ci jamono booba jamono rafle na lool ay yére waaye siri dënk yi nga xam ne daf ko sàlloo woon di ko ràbb yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha allahu taala takkaayam muy gànjar soxna Jaara musta takk lam xaalis yi ngay gis ni muy xaalisam ngalak ya ca ajoog ceen yaag dégg nga maam bàgg yaag yëpp soxna Jaara musu koo takk ndax amutoon jot gi ndax koo xam ne foo toll gën na kuura ngi ci sa kanam foo toll xalimaa nga ci sa loxo foo toll kaamilu alxuraan baa ngi nii mboolem xeeti xam-xam yi ngay dukki guddi ak bëccëg
amul benn yoon boo xam ne liggéey bi dong doy na yow sax xanaa ñu àndaat ak Alaaji Fàllu waaw ñu daal di àndaat ak moom Alaaji Fàllu yaa ngi ànd ak am moom daa génnaat waaw kit rëcc na kon bu yembee rek incha allah waaw bu ñëwee rek ñu daal di koy dugal aca yow sax aca nga xam ne soxna jaara Mariama jaaratullaahi tuddul soxna jaara waaye jaaratullaahi liggéey bi mu liggéeyal sunu borom ba dëkk ak moom moo tax ñu koy wax jaaratullaahi waaye soxna Mariama mooy turam dëgg-dëgg soxna Mariama miñ ko tudde it mooy Mariama yaayu Isa su ko defee 1833 ba 1866 lu gàtt la 3300 muy fanweeri at ak ñett boo xoolee it doomi Mariama mee di Isa ruuxullaahi moom it fanweeri at ak ñett ci la dund ci la woote ci la wàcc kon soxna jaar it ci la liggéey ci la wàcc dundam di 3300 muy lu yéeme lool loo xam ne nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax nga xam ne Poroxaan riir mi rek wërta tax nit ñi di dem nga xam ne Poroxaan mbooloo mi rek wërta tax ñuy dem nga xam ne Poroxaan ñëpp a màggal rek ma màggal wërta yóbbu nit waaye ni ko soxna si waxe léegi am na ñoo xam ne sax tàgguwun seen boromi kër te buñ leen tere woon ay di mburoy sarax yooyu war nañ ci def ay jàngat bu baax a baax Poroxaan sori na lool waaye léegi jege na ci warukaay yi waaye nag booy dem amal ndigalal sa borom kër ngir nga déggoo ci ak moom waaye bul forcé am na ñu baree bari ñoo xam ne tàgguwun seeni borom kër am na ñu bari ba ñuy dugg ci daayira tàgguwuñ seen borom kër te lépp lu jigéen di def daf ca war a am ndigalal borom këram kon soxna Mariama mii ñuy waxtaane rek doy na sëkk ñu xam ne jigéen amul dara lu mu war a jëf lu dul def ca am ndigalal borom këram léegi nag soo waxee comme ne dañoo war a roy soxna Mariama jaaratullaahi buñ ne dañ ko war a roy ñu ne soxna Mariama kenn mënu ko roy maam jaara daal kenn mënu ko roy ah kay manees na ko roy maam jaara ay téeméeri jikkoog nangam da ngay def at mu nekk nga jël benn jikko ci soxna Mariama jaaratullaahi sax ca dàkk ndax soxna jaara li mu doon def daf cee saxoon dàkk muy saraxe guddi ak bëccëg muy liggéey bu tëpparle guddi ak bëccëg root moo xam ne da ko dëkki abadaan gën na kuur wër ko mboolem lobbam yi wër ko moom soxna jaara Mariama ku ne xam ne ne kon liggéey boobu mu doon liggéey la bu yéeme boo xam ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye jigéen ñi léegi boo fekkente ne da nga leen di wax li nga leen di wax mooy soxna Mariama jaaratullaahi ngir ñu roy ko ñu ne kenn mënu koo roy kenn mënu koo jot kay la ñuy wax waaye roy ko mu manes na ko ndax li tax soxna jaara jikkoom yu sell yooyu benn jikko boo ci jël fas yéene cee sax dàkk jikko boobu da nga ko daal di mën a ndax fi mu nekk fii nu toll nii ci jamono sëñ Fallou boo xoolee mboolem jigéeni jamono yi fi mu ne ñi nga xam ne ñoo maaseeg tey na ma yàlla baal ak soxna jaar ak ay atam toll ci fukki at ak juróom-ñett fukki at ak ñaar fukki at ñaar fukki at ak juróom ba ñaar fukki at ak juróom-ñaar ba fanweeri at boo seetee seen appareil yi liñ ci xam lu bari xamoo ko ci kon xale yi war nañoo xam ne am nañu xam-xamu adduna waaye nag xam-xam bu dox seen digganteeg seen boroom xam-xam bu leen di jaamuloo yàlla xam-xam bu leen di jariñ ëllëg moom sonnuñu ci dëgg-dëggi sonn léegi nag buñ ne màggalu Poroxaan jot na jigéen ñëpp daal di meebu yeesal seeni tomb ca daayira ya dégg nga maam cere yaag nangam jëlal Alaaji Fallou Diop moom Alaaji Fallou Diop moo nekk foofa ca Poroxaan ayo bismillah léegi waaw Alaaji Fallou yaa ngi ànd ak Serigne Mor Ngom Yekini ci plateau bi salaamaaleykum waaleykum salaam sëñ Mor Ngom Mbacke ñoo ngi lay ziare ñu ngi la koy delloo baax a baax Diop waaw sëñ Mor Ngom ñu ngi fii ci Poroxaan ci tali ngi gis ga nekk ci daayira fédération Wélingara ci Touba Wélingara ci njiital daayira bi di soxna Ndey Ñang soxna Soda Lay
mi ngi feggoog ay càmmiñam xam naa dañ leen di bàyyi rek ñu wax sëñ Maam Góorloo ñu waxtaane daayira bi ndax ku wax daayira da nga koy royee ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma te itam ku wax Poroxaan ne daayira Soxna Jaara la ñoom it ñi ngi fii di liggéey bu rafet di togg di jox ñi nga xam ne ay dañoo ñëw siyaare si Soxna Jaara doon ay Baay Faal bàyyi seen lal ya takk seeni ndigg nekk ci ngelaw li di togg di joxe ndax liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu may ki ñu jox indépendance jox Sénégal indépendance jox àdduna bi yëpp indépendance kon ñu jox Baye Fallou daayira bi ñu jox présidente bi mu wax yaa Ndeye Niang soxna Ndeye Niang waaw bismillah soxna Soda waaw mooy Baye Fallou borom daaru Baye Fallou Soxna Jaara soxna Soda yaa ngi ci direct Baol Média international yaa ngi bàyyeekoo Wélingara ñëw fii teew ci màggalu Soxna Jaara gi lu doonoon say kàddu yoo bëgg a jottali àdduna bi yëpp bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. di nuyu suñu équipe bi yegg si fii. Baol Média. di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. bismillah di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. di am kontante. bi ngeen doxee ba egg si ci ñun ñii nga xam ni. ñoo ngi jóge ba diwaanu Vélingara di liggéeyal Soxna Jaara di taasu ci barkeem tey ñaan képp koo nga xam ne ñëw nga ngir bisu Soxna Jaara bii boo fi man ren rek yàlla na nga man déwén lu ko ëpp ci barke Soxna Jaara man nag dama di Baay Faalu Soxna Jaara waaw soxna si di ca nekk nag ba may tuur tànk allo ba tey soxna si avancement laa ci gis waaye gisuma ci dellu ginnaaw parce que dama am junni di ko indi di dem di am ñaari junni di ko indi tey may dem ba am fukki junni di ko indi di ñaan yàlla di indi ay millions ndax nee na bisu Soxna Jaara tànki kanam la am waaye amul tànku ginnaaw kenn ku ne da ngaa jóge sa kër bàyyi fa sa njaboot bàyyi fa say lal bàyyi fa sa lépp ñëw di fanaan ci biti di yend ci ngelaw li lépp bisu Soxna Jaara la. te Soxna Jaara nag nee na dañ koy roy waaye jox man ci moom yombut waaw ndax ñun jigéen ñi nee nañ ku war a jëg kuy jigéen rek war ngaa doon royukaayu Soxna Jaara rawatina ci sa biir kër rawatina ca biir sëñ ba rawatina ci lépp ndax Soxna Jaara day royukaay ci jigéen ñi buñ góor ñi demee bay roy Soxna Jaara kon ñun jigéen ñi war nañoo delloowaat ci ñu bopp gën a mën a roy Soxna Jaara. waaw jërëjëf Baye Fall kon ñu jàll ci sëñ Fallou sunu présidente sëñ Fallou soxna si sëñ Fallou soxna Ndeye Niang yaa ngi direct ak Baol Média international lu doonoon say kàddu ci sant suñu Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal rek mu yàgg Mbàkke lool te wér amiin amiin mboolem ko ànd ak moom ñëpp daal nañ ko sant bu baax yàlla na ko yàgg te wér waaw mboolem jullit di sant nag suñu waa daayira bi nag wax dëgg yàlla man maay président bi waaye xëybunu ma ci dara lu man di doon it man nañu jiital waaw sant naa nag boo gisee ma sant naa sama ñaari waajur ak sant sama sëriñ bu baax ba ndax lépp moom la waaw léegi nag maa ngi leen sant man nag damaa mën a wut a wax. daayira bi nga ko sosee ak léegi fu mu war a toll ñaata at la war a toll. bi ma ko sosee ak léegi. war naa mat ci fukki at ak juróom yaa ngi ñëw fukki at ak juróom maa ngi ñëw ci Porokhane. daan nag suñu waa daayira macha allah wax dëgg yàlla dara manqué wut bu ñu jógee Wélingara suñu berne lay indi dina jënd suñuy xar lépp dara du manqué. di bernde fii ñetti fan. lal seeni baas tëdd ci suuf lal suñuy baas tëdd ci suuf di bernde. mboolem ku fi romb taale bi bu fi romb rek ñu jox la bernde. amul mag amul ndaw. macha allah waaw ñetti fan lañ tool fii ne lal ci suuf. di bernde. waaw lépp nag Soxna Jaara moo nu ko jaral Soxna Jaara nag moom mënu ko fay moom waaye nag wax dëgg yàlla daal ñu ngi aw ay tànkam ku si ne ko roy rek nag doon nag Baay Faalu Soxna Jaara rek waaw damaa mënut a wax nag.
loolu moo tax. macha allah am na solo sëñ bi jëwriñ ñi xanaa kenn dina wax bokki jëwriñ ñi parce que góor ñi jigéen ñi fu ñu demee góor ñi moo leen di gunge ñooy mottale gonte ndax soxna jaara li mu am di liggéeyal ab sëriñam moo ko may waaw kon bisimilah sang bi asalaamaaleykum Abdou Am waaw bisimilah sëñ Abdou asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Serigne Mountakha moom Cheikh Ahmadoul Bassir